jàngal leen seeni doom naka la xaalis di doxee ak yow sa doom yow bi may seetaan ndax jox nga ko ndimbal ak téléphone déglul bu baax li gën a wóor mooy nga tàmbali ak ñoom si jàngum xaalis si bi ñu doon ndaw bu ko defee ñu bañ a jànkonte ak ay jafe-jafe bu boobaa dinañ xam naka la ñuy téye xaalis ak nuñ koy amee ak naka la ñuy amee xaalis bu baax waaye ginnaaw ko waajur yi jàngal seeni doom fi ñu dugal seen xaalis si wàllu lépp lay génne xaalis bëriwul lu si gën a bëri comme ni ko Robert Kiyosaki waxee du ndax bëriwul ñu ko def waaye ndax dañoo jàpp ne amuñu xam-xam boobu ndax yaakaar nga ni amoo xam-xam boobu nga leen di jox kon nañ ko jàng si lu gaaw. Alors bonjour les gars mbaa yéen a ngi am jàmm man de maa ngi koy am et que maa ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp tey ñu ngi si sunu troisième partie si livre bi naan Père riche Père pauvre bi Robert Kiyosaki bind di leen ñaan ngeen abonné ak activer cloche bi pour ngeen di mën di jot si yeneen vidéo yi jaajëf les gars. Comme que auteur bi Robert Kiyosaki dafay joxe misaalu McDonald benn entreprise la bu tudd multinationale américaine siège bi mi ngi nekk fii ci Chicago secteur bi ñuy liggéeyee mooy immobilier waaye naka lay doxee si yoon sax McDonald dafay jaay kayit ngir ki ñuy jox kayit di mën a tabax seeni boutique jàngal leen seeni doom naka la xaalis di doxee ak yow sa doom yow bi may seetaan ndax jox nga ko ndimbal ak téléphone déglul bu baax li gën a wóor mooy nga tàmbali ak ñoom si jàngum xaalis si bi ñu doon ndaw bu ko defee ñu bañ a jànkonte ak ay jafe-jafe bu boobaa dinañ xam naka la ñuy téye xaalis ak nuñ koy amee ak naka la ñuy amee xaalis bu baax waaye ginnaaw ko waajur yi jàngal seeni doom fi ñu dugal seen xaalis si wàllu lépp lay génne xaalis bëriwul lu si gën a bëri comme ni ko Robert Kiyosaki waxee du ndax bëriwul ñu ko def waaye ndax dañoo jàpp ne amuñu xam-xam boobu ndax yaakaar nga ni amoo xam-xam boobu nga leen di jox kon nañ ko jàng si lu gaaw. Livre bi tudd Baay bu am xaalis ak Baay bu néew doole dafay jàngale mandarga yi gën a am solo si waajur yu am xaalis yi fexe ba nit ñi tàmbali liggéey nga def xaalis liggéey si yow nga nangu risque yi fexeel moom sa bopp si wàllu xaalis topp li nga gën a bëgg te bañ a topp li fi askan bi teg am liggéey bu yokk sa xel si wàllu xaalis nga boole ko ak njubte bu dee da ngaa jàppee sa bopp ni nit ku amul bànneex nga si sa liggéey ba noppi di yàq xaalis bi ngay am yëpp amaana bokk nga si ñi ndóol donte sax si wàllu yëg-yëg kese la xam nañu sa xalaat bu baax te bindkat bi dafa gëm ne ñaari mbir yi kese ñoo ko waral ragal ak ñàkk doylu loolu mooy mujjee nekk ay gaañu-gaañu yu bëri si yoon ñu bëgg a avancer ak am xam-xam bu gën a màgg si wàllu xaalis bu fekkee ni néew doole yi dañu dugg si ñaari mandarga yi borom alal yi dañu wane gis-gis bu wóote dañuy wut occasion saa bu nekk am gëm-gëmu liggéey ba noppi di wut yeneen pexe yu bees ak gis-gis yu bees yu tax xaalis di leen di jàppale li leen di jàngal mooy bu ñu sukkandikoo si baay bu am xaalis ak baay bu néew doole lu baax la ñu wax ni borom alal yi ñàkk nañu xaalis ba noppi yenn saa ñu ñàkk xaalis bu bëri waaye dañu ko jàppee ne si lu ñuy jàngale rek boo bëggee génn si jëf yooyu da nga war a concentré wu si sa esprit te bañ a concentré wu si sa xaalis kon dañu war a tourner suñu xel si suñu alal ndax muy gën di màgg ñu fexe ba mu jël yeneen dogal yu am solo yu ubbi bunt yu bees ak defar ay occasion dañu xool li bindkat bi di Robert Kiyosaki wax ngir boo bëggee soppi sa xalaat si xaalis ak nooy def ba am xaalis mais frère teelal tàmbali te nga waajal lépp xam bu baax lépp looy am saa boo defee benn investissement xoolaat te dindi jafe-jafe yi mën gàllankoor say investissement liggéey ngir jàng mbir yu bees te bañ a liggéey ngir wut xaalis kese maanaam liggéey pour yokk sa esprit am na nu muy demee sax wute gi nekk ci diggante liggéey bu baax ak liggéey bu yem dafa tuuti li gën a bëri si wute gi mooy ñàkk méngoo yi am si diggante xam-xam yi kon mën-mën yi gën a am solo mooy nga jàng communication ak nit yi xam ni ngay saafonte ak nit ñi mën négocier ak marketing xam-xam boobu dina tax nga mën a fësal sa produit yi wala sa liggéey si nit ñu bëri kon frère daf leen ngeen jàng xam-xam boobu yaakaaral ni yaa ngi dund ba faaw te itam dundal ni yaa ngi dee tey. Albert Einstein nee na doof mooy sa dund ngay def li ngay def ba noppi bëgg si am ay résultats yu bees. alors les gars tey fii la ñu yem ak yéen si vidéo bi si livre bi naan Père riche Père pauvre bi Robert Kiyosaki bind leen ñaan ngeen abonné ngeen activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi jaajëf les gars.